déjà Ayib Daffé nee na nekkuloon lu formel. maanaam président Diomaye moo toog sentir ko rek. def ko voilà woo ay gaayinam ñu toog ñu taaj ndogu ñu ndogu après ñu waxtaan. mu nekk lu normal nag mais man dama jàpp ni peut-être diversion bari na ci parce que on peut pas comprendre président Diomaye bi nga xam ni mën naa ni ci ay doxalinam yëpp luy affaiblir parti bi la. bu paree nga woowaat ay coordonnateur naan leen nañu waxtaan ci lu jëmmal parti bi quand même nañu waxante dëgg mais jëmmal parti bi kay du ay wax nga ko mais ci doxalin rek ay tey ci doxalinam rek waroon nañ ci mën a dégg ni wala ñu gis ni ci moom mi ngi xool mi ngi dox ci luy jëmmal parti bi suuxat parti bi. yëkkati parti bi mais président Diomaye tey mooy la première personne bi nga xam ni moom moo njëkk a affaiblir ce parti Pastef Alaaji c'est des faits yoo xam ni mi ngi fi moo tax man bi ma déggee Ayib Daffé moom mu watu ba leer moom itam Alaaji ndogu bu suur toog sans limite. xam naa ni ndogu pale ba moom dana war a neex ma wallaahi xam nga boo duggee pale ba ndogu ba génn ko dëgg yàlla Alaaji booy wax itam il faut nga xam ni nga xam ni doon ngay waxee mais man mënuma comprendre tey vraiment président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow mais koo xam ni Alaaji ba nga faloo ba léegi delloo ci parti bi gisoo parti bi faale woo parti bi ba Ousmane Sonko naan la dellu sil ci parti bi nga yenn décision yi ngay jël nga ci waxtaan di ci diisoo ak kàngami parti bi Alaaji man faale wum bàyyi wuma xel soxlaatoo sama xalaat nga toog ba mu neex la nii rek et puis mais kan mooy président Diomaye Alaaji ba war a mën a woote ci turu parti Pastef naan nañu Alaaji loolu bu waree am Ousmane gis nga nekk président rek Alaaji dafa maanaam boo nekk xasee nekk président rek nit ñi presque dootuñu gis benn faille quoi ci yow déjà rek amul benn prérogative pour naan dafay woo kàngami parti bi pour di waxtaan Alaaji lu jëmale parti bi kanam loolu su waree am Ousmane Sonko le président du parti Pastef Alaaji wala le bureau politique du parti Pastef ñoom ñoo ko war a décider mais pas Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy benn beneen bi ci des mooy moom moment bi c'est un simple militant heure benn ndombay tànk ba pare nag wax dëgg yàlla mu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Alaaji mais jamono ji moom kañ la génn parti bi dem quoi moom kay Alaaji bu woowoon waa coalition Mimi Diomaye 2024 coalition Mimi Diomaye 2024 bu leen woowoon pour waxtaan ak ñoom ci lu jëmmal coalition beeg lu koy doxal là mënoon nañu comprendre mais quant à muy woo Alaaji ay coordonnateurs départementaux naan waxtaan ak lu jëmmal li nga xam ne moom moo di parti bi loolu kenn mënu ko comprendre yow activité yi parti bi def yëpp ci ëpp bari pourtant mënoon ngaa teew mais gisuñu le président Diomaye journée des martyrs Alaaji mais patriotes yu bari ñu ngi ko ci doon xaar terrain meeting bi sax gars yi ñu ngi ko doon annoncé ba au dernier moment mujjul ñëw journée des martyrs itam gars yi xaar nañ ko ba ci sonn Alaaji gisuñu ko maanaam bari na ay activités yoo xam ne parti bi organisé ko yoo xamante ni si ni gisuñu ci Diomaye waxul jëm ci yul yàbb ci Alaaji ba tey jii mu naan dafay woo waa parti bi pour di waxtaan ak ñoom là man dama posé wu énormément de beaucoup de questions quoi en fait pour man président Diomaye mooy nit koo xamante ni si ne Alaaji dafa mel ni dama commencé gis ni maanaam dafa bokk ci politiciens yi xam ne dañu commencé afficher indo dawal kaboy et loolu tey jii ça ne marchera pas ci langue politique bi ñu nekk jamono ji parce que gars yi ils savent lire entre les lignes kan maanaam président Diomaye boo bëggee dégg-dëgg doxalinu Macky Sall maanaam Macky moo lay ngàdd fii ba ngay yuux mu woote fee pour maanaam lu la nax wala lu divertir gars yi affaire yow mënoo jël des décisions yoo xamante des décisions impopulaires ñëpp di ci waxtaane Alaaji noppeeguñu nga naan da ngay woote ay ndogu ñen ngay woo ñu naan les coordonnateurs départementaux loolu nag laa jàpp ni pour man amul dafa manqué cohérence ba pare bu ñuy waxtaan ci parti bi Alaaji lan moo tax ñu war a mën a bàyyi ba ca paandaw ga ba nga xam ni waxtaan nañu li ñuy waxtaane lépp Ousmane Sonko koy doogee ñëw pour teew si loolu itam dafay nekk leneen loo xamante ni si ni itam dafay am lu muy wundaat mais dans tous les cas man amu ci benn titre parce que coordonnateur secrétaire général Alaaji ñoom ñëpp a ci am gis nga parti Pastef ku jàpp ni nekk nga coordonnateur fenn ci sa gox ba yaakaar ni maanaam
tey boo demoon fenn wala nga jàdd mbooloo mi dafay ànd ak yow kooku yaa ngi nax sa bopp loolu moom yaakaar naa ni war naa leer ci bopp ñu bare bare léegi nag man la question ak lii leer sama bopp bi mooy président Diomaye lan la nekk di jouer jamono ji nii lan la nekk maanaam di jouer man son jeu parce que lii ñun jàppoon nañu ni ci Macky Sall la doon yem parce que Macky Sall moo au moins Macky Sall moom li mu daan bëgg a def dafa daan affiché wu def ko carrément. ñëpp xam ni kii lii la bëgg a def fii la jëm mais président Diomaye mooy quelqu'un boo xamante ni si ni alaaji mais instant bi xoolal bu ñu alhamdulilah épisode 1 saison 1 jàlloon na ba 2 topp ci ba njaakoor ni foofu la série bi yam alaaji ñu diggaat ñu saison 3 épisode 1 alaaji kay kenn ku ne génnaat parce que gars yi dañu ak président Diomaye kenn ku ne génnaat di la may alhamdulilah au finish doo comprendre vraiment li nga xam ni moom la nekk di jouer et olof nag dafa wax ni lu tëw a xam dafa yàggul parce que dans ma tête man dama jàpp ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii am na loo xam ni xëy na mi ngi koy travailler wala am loo xam ni mi ngi koy liggéey politiquement te bëggagul xëy na mu jëm kaw loolu wax naa ci la fois passée dàqum Bassirou Kébé mi am na lu mu ciy junj dàqum Salimata Dieng ak yeneen ak ay Pape Mada Ndour yooyu nga xamante ni si ni tey ñu bokkoon nañ ci ñi ko gënoon a jege alaaji loolu yëpp man dama jàpp ni am na objectif boo xam ni moom la fixé moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye àggate nag xëy na moom mooy jafe-jafe mais dans tous les cas man pour terminer foofu alaaj gisee coordonnateur départementaux ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax dëgg yàlla man dama jàpp ni parce que président Diomaye ku miin gars yi la nag cellules yu bari moom moo ko installé gars yu bari daf leen a xam et puis bon am na ci ay échos yoo xamante ni si nii en tout cas xëy na mën nañu waxtaan pour jéem a jindi compter mais ak statut bi mu si yoree jamono ji muy mbubbum président de la république tey bu toogee bokkul ak Diomaye bi nga xam ni dafa daan toog bu waxee nga jël wax delloo ko comme ça ngeen di ko jokkal ak nii loolu nag daf ci joué bu baax a baax ci daje bi nga xam ni def na ko bien vrai que ki nga xam ni moom mooy Ayib Daffé moom bi mu génnee waxul lépp dèjà li mu wax sax dafa fulu suñ bi dafa sàcc film bi bu bëgg de loolu leer laa lay wax man ay déglu leen Ayib Daffé bu baax dafa sàcc film bi bee sàcc ba bëgg de dikk maanaam xool li nga xam ni moom la ci mën a génnee rek mu génnee ko mais de toute façon man li ma jox laa ci wax gis nga parti bi di Pastef ak Ousmane Sonko alaaj c'est-à-dire boo ko dégloo day mel ni ndaje mi amul compte rendu bu ñu def Sénégalais yi. non xam nga loolu sax mënuñu ko laaj parce que nee na c'était pas formel xam nga nag mën naa ni sax waxtaanu biir néeg la wala waxtaan privé la kooku nag ku ko ca laaj compte rendu alaaj yaa ko tooñ voilà xëy na li mu ci génnee nag dafa baax ni xëy na parce que buñ ko laajoo mu zappe ci xel yi mën naa gën a ful mais li mu wax nii pour man mu noppi woon bañ a wax sax moom mooy gën puisque nag daje bi am na il fallait que xëy na ñu génn ak teg dara ci loxo gars yi mais pour man jërul c'était pas forcé parce que nekkuloon lu formel mënoon na sëgg rek waaf mu jàll parce que wax dëgg yàlla li mu wax ni mu alaaji man convaincre boo bëggee dégg dara convaincre ma ci léegi nag li naan nañ ko accorder le bénéfice du doute nañu leen may rek fii ak temps ba xam li ci dëw a xam insha allah alaaji dafa yàggul bu soobee yàlla. merci Kébé Abdoulaye Yakhine foofu la ñuy desandi ci rencontre bi naka nga ko jàngate waaw d'abord mooy saluer ko kontaane ko bu baax a baax mu wute ak trop ñenn ñi ni ñu koy jàngatee président Diomaye ci parti Pastef la bokk parti bi nga xam ne moo ko indi au pouvoir gannaaw ci joxoñu président Ousmane Sonko kon bu fekkee ne mi ngi ci di exercer pouvoir bi bàyyi xel ne moom njabootam ñi ngi ci biti wala war na leen mën a daje ak ñoom ndax toog diir bu yàgg gisante wuñu pour man légitime na pour waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci mbirum parti bi ak naka la ñuy def par rapport ak kóolute gi sénégalais am ci ñun ba dénk ñu réew mi li may wax foofu mooy damay rappeler tuuti yi gis nga ñun Sénégal ñi nga xam ne ñooy suivre politique gu Sénégal il faut que ñu xóotal suñu lecture ci discours yi président Ousmane Sonko ak ci ni muy doxee ci wàllu politique parce que dafa am totalement différent ak avec les gens yi nga xam ne dañ fi nekkoon di politique depuis 1960 ba léegi même ñi nga xam ne biñ démarré politique yàggul le président Ousmane Sonko il faut que nga jéem a adapté wu ak moom ni mu gisee politique ak ni muy doxee ak stratégie yi muy doxee pour mën a exercer li mu bëgg a def d'abord loolu même bi nekk ci opposition bi wax na ko bi muy rencontré ñi nga xam ne mooy ñi waykat yi wayoon
son yi bi ñuy dem artistes yi. yaa ngi dégg bi muy dajeeg ñoom waxal ne xel mi ñu jëfandikoo bi ñuy opposé wu jaamaarloo ak pouvoir bi fi nekkoon. te ñoom ñoo yoroon doole xel moomu la ñuy gouverner loolu dafa am lu muy wax ku ne xam ne le président Ousmane Sonko bu jëfandikoo xelam ak stratégie yu mu yor kon man nga ne duñ agsi fii tey parce que bi muy tànn candidat kenn forcé wu ko ne ko diw nga war a tànn waaye pesé na ñi nga xam ne ñoo ko war ñëpp son entourage. xam ana kan mooy kan yoroo nguur ak boo yoree pouvoir nooy mel tànn ñëpp ba agsi ba ci Bassirou Diomaye tànn ko joxoñ ko daal ko yëgee teg ko ci kaw nguur gi kon loolu dafa am lu muy wax ñu yor nguur président Ousmane Sonko ñëw ci ay discours yu wuute xamal nañu Pastef pour mu des ci pouvoir bi pendant 50 ans wala lu ko ëpp li ma gëm mooy Pastef mooy opposé Pastef